dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale kook direct news ubbil yéenekaay bi xëy samp ab laaj ne ndax Amadou Ba bu APR moom dañ koo lâché ndax ay naataangoom dañ koo lâché am déet laaj la woo xamante ni si xëy na koo samp yéenekaay bi dikkaat ne na Benno ak Amadou Ba ñoom moom leen sàkk woon naka ñu dal dee ñëw sa parti boobee ngir amal ab directoire de campagne waaye naka mel na nii kenn ñëwul lu moom mooy Pape Malick Ndour beneen ministre yoo xamante ni si mu ngi si réew mi naka bokkatu si boobee ndaje chargé de propagande naka mobilisation monsieur Farba Ngom naka moom daanaka moom kenn gisu ko fa ak i naataangoom mel ni nag Amadou Ba wéet na dong naka moom kese ak ki coogal gu yam les principaux responsables de l'APR budd Amadou Ba noonu la ko yéenekaay bi ko xëy fësalin nee na ndorteelu campagne boobee neexul ci Amadou Ba ndax ñu si bëri ci ay naataangoom dañu ko wan ginnaaw waaye campagne boobee naka la ñu wanagul ginnaaw coalition XXL boo xamante ni si def nañ ko foofee ca Parcelles Assainies coalition naka Diomaye président yéenekaay bi ne la ñu def sa parcelle bëri na mbooloo moo wax lu ne naka fi ñu toll nii daanaka la démonstration de force de ñoom waa Diomaye nag wàcce nañu parcelle boom waa Diomaye nag a soutien Idrissa ak pacte bi nga xamante ni si moom la am ak réewum Sénégal seen politique Anta Babacar Ngom àddunam ci Walfadjri yéenekaay la mu bëgg rek moo di paa yi nekk ci langue politique googu nag ñu dem leen yóbbu leen ci retraite nee na loolu may vision ndax faaw ñu xajal ndaw ñu liggéey réew mi démarrage du campagne boobee ca Parcelles Assainies Pastef fait le carton plein yéene cabinet fi ñu tooni Pastef nag wàcce na parcelle privé d'antenne foofee ca RTS Walf TV nag joxe na kàddu ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye les candidats reprennent date Bassirou Diomaye Faye yéene cabinet bi mu ñuy nettali nee na fa tànteen ba mu amoon ci RTS nag gars yi dañ ko xañ violent accrochage bi am ci apéris ak partisans yu Diomaye Faye niki parti nag démb ca Parcelles Assainies nag daanaka doon na li nga xamante ni si moo ubbi boobu les campagne ubbiteefu campagne boobee bés bi la journée daanaka neexul ndax ay jàmmaarloo yu métti moo dam nag ci diggante militant yu Benno ak Diomaye caravane bu Khalifa Ababacar Sall ñu yàqati ko ba mu yàqu gendarme yi nag daanaka ñu éviter sabotage bi nga xamante ni Amadou Ba waroon na ko am ak Maron di Faye yéen cabinet ni mu tàmbalee neexul dara candidat vendeur d'illusion daanaka ñu bëri ñoo xamante ni si ñoo ngi fësal seen bopp waaye la ñuy wax gëmuñu ko nag faiblesse ak limité programme déclaration yi nga xamante ni si ñoom am nañ ko ñoom candidat yi yéen cabinet l'observateur xëy na ko toqat ñi ñu wax leneen mooy di prix du riz raati gaz bu taan Ramadan jaajëf naka fintoon yi daanaka boo moytuwul dana indi ay xiini mii ndax koor gi dina métti ndax daanaka lu ci ëpp ci li askan war a jëfandikoo kenn mënu si ko gis lañ ca mën a gis sax nag cher bu yegg ci lool la semaine décisive fi ñu toll nii ayu bés boo xamante ni si ñoom candidat yi war nañoo mën a fësal seen bopp wax ak askan yi ba yey leen ci seen programme ñu mun leen a fal